ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة عبد الله بن عباس رضي الله عنه نينا mbooloo mu jóge woon ci kuffaaru Makka muy Quraysh dañu ñëw ci Yonent bi ne ko soo ñu wonoon malaaka yi ba ñoom ñu mën a seede ne yàlla la yónni kon nu nangu ko boo mënul loolu nga dekkal suñu maam yi ñu laaj leen ndax li ngay wax dëgg la soo mënul loolu nga indi yàlla ñu jàkkarloog moom kon ñu xam ne wax nga dëgg waaye bu loolu amul daal du nu gëm ne yow moo la yónni buur ne walaw annana donte naka nun nazalna wàccee nañ ilayhim ci ñoom almalaikata malaaka ya wa kallamahum te waxeek ñoom almawta way deeya wa xasharna ñu fanga alayhim ci ñoom kulla shay'in lépp la qubalan muy aji jàkkarloog ñoom boyit maakaanu duñu nekk li yuminu di gëm illa an yasha allahu lu may mu neex yàlla walakin waaye aktaruhum gën ja bari seen yajhaluuna danañu réere wa kadalika naka noonu jaal naa la ñu mujjal li kulli nabiyin ñeel bépp yonent adwan ay noon shayatin al insi seytaane bu bàyyee ko ci nit wal jinneeg jinni yooxii dana wax yu baaduhum leen ci ñoom ila baadin ca ñenn ña zuxrufal qawli wax ji ñu rafetal ca kaw te la ca biir baaxul xuruuran ngir wor walaw shaa su neexoon rabbuka sa borom maa faaluhu deftiñu ko darhum bàyyi leen wa maa yafturuuna ak la danañu duudal ko yàlla wali tasgaa ak di xerawlu mooy déglu afidatu alladina xoli ñi nga xam ne laa yuminuuna duñu gëm ilayhi ci moom bil axirati ci àlaxira wala yardawu ak nañu gërëm loolu wala yaqtarifoo nañu sàkku maahum laa ñoom muqtarifuuna way sàkku lañ ko rek te bàyyi ak borom bi moom it buñ dajeeg moom mu def li nga xam ne moo ko soob ci ñoom bàyyi na loolu léegi téere baa ngi seedeel yonent bi ne ñaari mbir mu jëkk mi moo di ne alquraanul karim mooy kawtéef guy des fii ba yawmul qiyaama ak itam yonent bi lépp lu mu wax jëlee ko fa yàlla loola dëgg la ñaareel ba mooy ahlul kitaab ñoom ci seen bopp seedal nañ yonent bi ne aji dëggu la moom lay wax naan afa abgi ndax damay sàkku xayrallaahi lu ma yàlla xakaman muy aji attee sama digg ak yéen wa huwa te yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne anzala wàccee na ilaykum ci yéen alkitaaba téere ba mufassalan mu di lu ñu teqale wala dina ñi nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere yaalamuuna danañu xam ne annahu naka bi téere munazzalun lu ñu wàccee la min rabbika mu bàyyee ko ci sa borom bil xaq ci dëgg fala takunanna bul nekk min al mumtarina ci way sikk ya wa tamat man na kalimatu rabbika baati sa borom te moo di alquran ji sidqan ci dëgg wa adlan ak maando laa mubaddila déet aji soppeeti li kalimaati yi ci baati yàlla wa huwa yàlla asamiu mooy aji dégg al alimu yàlla mooy aji xam léegi nag sa digg ak mushrikoona yi ak seen xëram yi ak liñ leen di rendil bu fekkee topp nga leen ci aada boobu bon yow bàyyi nga yoon wi te ñoom du yàgg ba ñuy gëm la moo tax yàlla ne wayin tuti ndem topp nga ak tara man fil ardi la gën a bari ca ñi nekk ci suuf boo leen toppee yudullu ka ñu réeral la an sabilillahi walis yoonu yàlla in yattabi'una deen ñiy topp ila banna lu mooy njoorta wa in hum deen ñoom illa yaxrusuun lu mooy dañuy nattale waaye amul dara lu leen wóor maanaam dañuy làmbatu daal ak a joortu inna rabbaka naka sa borom huwa moom aalamu moo xam man yadillu ka dana réer an sabilihi walis yoonu yàlla wa huwa yàlla aalamu moo xam bil muhtadina ci way jub ya fa kuloo kon lekk leen mimma dukkira bépp ñam woo xam ne tuddeef na ismullahi turu yàlla alayhi fak
reyam wala fak defaram na ngeen ko lekk in kuntum dem nekk ngeen mu'mini di way gëm bi ayaati yi ci alquraanam wa maa lakum loog yéen allaa taakulu du ngeen lekk mimma ci lani li nga xam ne dukira tuddeef na ismulaay turu yàlla alayhi fak reyam wa qad fassala te miroom teqale woon na ci suratul maida lakum ñeen leen maa xarama la xaraamal na ko aleykum ci yéen illa ma turitum lu may loo xam ne loru loof na leen ilay ci lekkam wa inna katiiran naka lu bari la yudulluuna dañuy réeral nit ña bi awaayam ci seeni bànneex bi xeyri ilmin ci lu dul benn xam-xam inna rabbaka naka sa borom huwa moom aalamu moo xam bil mu'tadina ci ñi nga xam ne ñoo jéggi dayo wa doro bàyyi leen zahiral ismi bakkaar bi feeñ wa batinuhu ak bi nëbbu inna alladina naka ñi nga xam ne yegg si boona ñi ngi faggu alisma bakkaar sa yujzawna xalseef naa fay leen bi ma kaanoo ci liñ nekkoon yaqtarifoona di faggu ko ci bakkaar wala taakulu bu leen lekk mimma ci bépp ñam bépp yàpp boo xam ne ba ñu koy rey lam yuzkar tuddeefut ismullahi turu yàlla alayhi fak reyam wa innahu naka tuddefa turu keneen ku dul yàlla la fisqun ak génn topp la wa inna shayatin naka cheytaan yi it yuuxuuna ñooy waxyu ila awliyaayam ci seen xarit ya lay jaadilookum ngir ñu dàgge seen teg yéen wa in ataatumuhum ndem toppa ngeen leen ca loola innakum naka yéen la mushrikoona yéen it kon way bokkaale ngeen ni ñoom rek bàyyi na loolu ma ngi misaal ki aji gëm ji ak aji weddi ji képp kenn ci ñoom nu mu mel ca morom ma mu ne aw man kaana ndax ki nekk na maytan di aji dee faaxaynaahu ñu dundal ko nekkoon na aji dee dim ndox ñu dundal ko ci biiru ndeyam mujj du nekk doomu aadama wa jaal naa ñu def loo ñel ko nooran leer yam si muy dox bi yeeg leer ga mu ami bëtam di xool di xam fu mu jëm fi naasi ci nit ñi kaman naka dana mel ni ki nga xam ne masalu misaalam fi dulimaati ma ngi ci ay lëndëm xol bi lëndëm ba du gis dëgg gët yi lëndëm ba du xam fu mu jëm laysa bi xaarijin duut aji génn minaa ci lëndëm ga kazalika naka noonu muy léebee zuyina ka lay gis lim ci nama mooy ki gëm yàlla ki gisul li mu ci nama mooy ku weddi loolu misaal rek la kazalika naka noonu zuyina la rafetalee fee lil kaafiri ni ñel yéefér yi maa kaanu la ñu nekkoon yaamaluuna di def ko wa kadalika naka noonu jaal naa la ñu mujjal fii kulli qaryatin bépp dëkk ñu def fa akaabira mujrimiha way maggi bakkaar ya li yamkuroo ngir ñu fexe fiyaa ci dëkk ba wa maa yamkuroona den ñuy fexe illaa bi anfusihim lu mooy seen bopp wa maa yash'uruuna te itam du ñu yëg ne ñoom loolu yëpp seen bopp lay dellu si kon loolu mu ne ak wor la te wor nag ak mujjëm fan la mu ne wa iza jaathum ndem dikkal na leen aayatun kaawtéef xaaloo ñu nga naan lan nu'mina ñun gëmtinu hatta nuutaa ba joxeef ñu mislu maa wootee la joxeef na ko rusulullah yeninti yàlla yi allahu yàlla aalamu moo xam ay su yajaalu fu muy def risalatahu ak yenintaam sa yusibu dana jot la jëni ñi nga xam ne ajra moo bakkaar nañ saxaarun dana jot leen saxaarun ak toroxtaane indallaahi fa yàlla wa adaabun ak mbugal shadidun mu daa ji metti bi maa kaanu ngir la ñu nekkoon yamkuruna di fexe ko bàyyi na loolu ma ngi jëm ci sunu si yàlla ci ay mbindeefam maanaa yàlla la mu daan fay ci baax ba tey moom la cay fay ni mu bëggee woon lu baax noonu la mel ni mu ŋàññee woon lu bon ba tey rek noonu lay mel mu ne fa man yuridullahu ku bëgg na yàlla an yaadiyahu mu jubal ko yashrah mu ubbi sadrahu xolam lil islaami ci lislaam wa man yurid ku bëgg na yàlla an yudillahu mu réeral ko yajal mu def sadrahu dënnam muy xolam dayiqan muy aji xat xarijan muy aji tiis ka annama yasaadu daanaka day yéeg fi samaay ci asamaan kadalika naka noonu yajalullahu lay def yàlla ariji sa mbugal ma ala ladina ci ñi nga xam ne laa yuminuna gëmuñu wa hada lii siraatu rabbika yoonu sa borom la mustaqiman wu ne cawwa qad fasalnaa biral nañu al ayaati alquran li qawmin ñeen nit ñoo xam ne yazakkaruuna danañu waaru lahum ñeel na ñooñuy waaru ci alquran daaru salaami aljanna mooy kërug jàmm ind rabbihim fa seen borom wa huwa yàlla waliyuhum moom méngoo seen mbir bi maa kaanoo ci la ñu nekkoon yaamaluuna di jëf ko wa yawma yaxsharuhum bés ba dana mu fanga leen jamian ñoom ñëpp yaa macharal jinni ma nga naan yéen mbooloom jinni yi qad istaktartum yéen day yéen a sàkkoo woon a gën a bari
minal insi ci nit ña wa qaala wax awliyaahum seen kilifa ga minal insi ci nit ne rabbana yàlla ñun kay istamtaa bànneexu woon na mooy gonkoon na rek baaduna ñenn ci ñun bi baadin ca kaw ñenn ña nax leen exploité leen ba fii nag wa léegi nag wa balax naa jot nañu ajal naa suñ dig ba la bi nga xam ne ajal te digal nga ko la naa ñeel ñu xaala wax yàlla ne yow mi ñu gonkoon ak ki ko gonkoon ci lu dul dëgg yéen ñëpp anaaru safara maswaaku mooy seen taxu saxuwaay xaalidina ñu di way beelu fiyaa foofale illa ma sha allahu lu mooy lu soob ne yàlla in rabbaka nak sa borom xakimun yàlla aji xarala la ba tey sunu si yàlla ci ay mbindeefam bu kadalika naka noonu nu wàlli li ñuy méngalee baada dalimina leen ni way tooñ ya baadan ñenn bi maa kaanoo ci lañ nekkoon yëg si bona di fàggu ko yaa macharal jinni ey yéen mbooloom jinne yi walin seeg nit alam yaatikum ndax dikkalul leen rusulun ay yonente minkum yi bàyyee ko ci yéen yaqussuuna yoo xam ne dañuy nettali aleykum ci yéen ayaat yi sama alquran wa yundiruunakum ñuy wattandikuloo leen wala ñuy waar leen di leen wattandikuloo liqaa yawmikum dajeg seen bés bi azab bi xaaloo ñu ne shahidnaa seede nañu ala anfusinaa waral suñ bopp wa garatum waaye war na leen alxayaatu dund ba adduniyaa bu daa ji jege muy àddina wa shahidu seede nañu ala anfusin waral seen bopp waxtu baatat seede ala bu ci toppee mooy seede lu bon muy mbir la moo xam ne ci sa kaw lay dellu si waaye bu fekkee lëhoo la dañ laa seedal loo xam ne daf lay indil njëriñ waaye shahidu ala anfusihim seede nañ lu bon li mu war ci seen kaw annahum naka ñoom kaanu nekk nañ kaafirina di way weddi zalika loolu an lam yakun maanaam lu ko waral moo di ne an lam yakun dafa nekkut rabbuka sa borom mulikal qura di ajaal ak waa ab dëkk bi dulmin ci tooñ waa luwaa te waa dëkk ba xaafirin way sàggan lañ wali kullin ñeel na képp darajaatun ay daraja mi ma amiloo ci lañuy liggéey wa ma rabbuka di sa borom bi xaafilin di aji bàyyi ngir càggante amma ci li nga xam ne yaamaloona danañu def ko yàlla bàyyiwu ci dara lu ci nekk bind na ko dana ca fay ki nga xam ne moo ko doon liggéey wa rabbuka sa borom alxani mooy aji giijal lu nekk am na ko doo rahmati yàlla mooy borom yërmande in yasha su ko neexee yudhibkum mu deme leen maanaam mu jële leen fi yéen ñëpp wa yastaxlif mu wuutal min baadikum seen gannaaw maa yashaaw lu ko neex kama anshaanaakum ni ñu leen sosee woon min duriyati qawmin ngeen bàyyee ko ci sëti aw nit axarina ñeneen noonu la ñuy sosee ñeneen ci yéen ñu ñëw yéen ngeen dem innama tuaduun naka la def na dël leen ko ci àllaaxira laatin aji dikkalamu wa ma antum déet yéen bi mucjizina ngeen di way raw yàlla qul waxal ne yaa qawmi yéen samaw nit imaloo jëf leen liggéey leen ala makanatikum ci seen béréb wala ala makanatikum ci ni ngeen ko manee wala ala makanatikum ci seen mbir inni man amilun aji liggéey laa kon nag ku fi yàlla def daal booye boo nga liggéey di jaamu yàlla ni nga ko manee te xam ne bés dana ñëw yàlla it def ci yow li ko soob loolu i'malu ala makanatikum ci seen mbir inni man amilun aji liggéey laa sawfa taalamuuna bés dana ñëw ngeen xam man takunu kan lay nekk loo ñeel ko aqibatu daari mujj kër gu rafet ga innahu luy mbir laa yuflixu du texe mukk addaalimuuna way tooñ ya ñooña duñu texe tooñ yooyu nag la bëgg a ñëw léegi mooy benn melokaan ci jahiliya loolu ba tey mu ngi ci ñun mooy ñoo xam ne bu ñu bayee su ñoree balaañ koy ñam jox ci xiram beeg jinne ji tibb sànnil ko door koo mën a ñam bu di yàpp wi noonu la buy mbaay ma bi buy doom ji lu ci nekk rek sàkkal nañ ci xiram bi wala bokkaale bi ab cër te wane ne lii nag ñu ngi ko jëlee ci suñ maam ak suñ démb ak suñ maamaan maamaat bur ne wa jaaloo def nañ li laay ñeel yàlla mi ma zara ci li mu bind minal xarsi ci mbay ma wala na ameeg juru kër gi nasiiban ab cër fa qaaloo ñu ne haasa lii lillaahi yey ñeel na yàlla moo ko moom bi zaamihim ci seen njort wa haasa lii nag li shurakaa yi naa ñeel na suñu bokkaale ya léegi nag fa maa kaana lu nekk na ñoom yéefar yooyu ak mushrikoona yooyu li shurakaayim ñeel seen yàlla ya loola falaa yasilu du yegg nag ila laay jëm ci yàlla
te am gàtt bu juddu ñu ne bi moom xëram yee ko moom léegi nag li ñu moom loolu moom ñoo ko moom li yàlla moom nag léeg-léeg dañ koy bokk ak yàlla ji wa ma kaana lillaahi lan la nekk ñeel yàlla fa huwa loolu yasilu day yegg ila shurakaayim seen bokkaale ya kon saa bon na maa yaxkumuuna li ñuy àttee wa kadalika nak noonu zayyana la rafetalee li katirin la ñeel lu bari min al mushrikiin ci yéefar yi noonu la leen seen bakkan rafetalee qatla awlaadihim ñu rey seen doom ya shurakaahum ci seen yàlla ya faayili zayyana mooy shurakaahu zayyana shurakaahum li katirin min al mushrikiina qatla awlaadihim li yardoom ngir ñaal ak leen wala yelbisu ak nañu jaxase alim ci ñoom diinahum seen diine walaw shaa allahu su neexoon yàlla maa faaluhu duñ ko def fa zarhum bàyyi leen wa maa yaftaruun ak la ñuy dudal yàlla wa qaalu ñu ngi naan haadihi lii day anaamun juru kër gi la wa harsun ak mbay xijrun mu nekk di lu ñu tere laa yataamuha du ko lekk illa man nashaa lu may ku ñu neex bi zaamim seen njort mooy nañ ko jànge woon ci wasilaak xaam kii moom ñu ne am soowam gana koy lekk kii ñu ne am soowam xiram yi rek kii ñu ne yàlla yi rek ñoo ko moom waa na amun ak juru kër goo xam ne xurimat xaraamalef na duhuruha seeni gannaaw ba kenn du ko war ñu ne xamadaruha waa na amun ak am na ci juru kër gi buñ koy rey laa yaskuruna duñu tudde ismallahi turu yàlla alayha fa moom loolu ñu nag ñoom ñoo ko bokk iftiraan ngir duudal alayhi waral yàlla sanajzihim dana fay leen yàlla bi maa kaano ci lañ nekkoon yafturuna di duudal ko wa qaalu ñu ngi naan maa fi butuni haadihi l anaami li nekk ci biiri jur kër gi xaalisatun aji sell la li dukurina suñu góor ñi danañ ko lekk waaye muharramun lu xaraam la ala azwaajina ci suñu jigéen ñi wayin yakun waaye loolu mooy buñ ko rendee waaye wayin yakun bu nekkee nag maytatan di médd fahum ñoom shuraka ñooy bokk rek fii ca medd ma war ko mën a lekk sayajzihim dana fay leen yàlla wasum seen melokaan wa innahu yàlla hakimun aji xarala la alimun aji xam la laqad xasara perte na lazina ni nga xam ne xatloo rey nañ awlaadum seen doom ya safahan ngir dese bi xayri ilmin ci lu dul xam-xam wa xarramu xaraamal nañ maa razaqahumullahu la wërsëgal na leen ko yàlla iftiraan ngir duudal alallahi waral yàlla qad dallu réer nañ wa ma kaanu muhtadina jubuñu da nga koy taayil masdar benn yoon wa ma kaanu muhtadina kon jubuñu bàyyi na loolu mu dellu si ci feeñal kàttanu yàlla ak xéewalam ci doomu aadama ni mu baree bu fekkoon ne nit seetlu na loola ndax itam lépp lu am ci àddina ñu di ko jëriñoo xéewali doomu aadama la meññet yi meññ yëpp yàlla doyewu ko dara doomu aadama la ko bëgg a xéewal bu waxtu wa jotee mu suukaral ko wala mu faraxal ko matière ba koy suukar wala mu di ko xorom wala mu di ko faraxal kenn xamut fi mu koy jëlee lu mooy moom léegi jura kër gi itam yàlla def bu fekkee ci bëy yi am kawar la ñu koy rabbaay ber génne buy ci xar yi am leen la ñu jël leen bi di ko rabb di ko jëriñoo defal ñu jura kër gi juróom-ñett yépp ñu di ko lekk muy gëlëm xar mi ak bëy wi ak nag wi bu fekkee ñeent la bu ci ne am góor ak jigéen muy juróom-ñett léegi nag ana yan ngeen fi sàkk yoo xam ne ngóor gaay taxam jigéen gaay tax muy xaraam ci kii di dagan ci kii lee xeram nga di ko moom la legan nga di ko moom fan ngeen jële loolu loolu lay wax ne huwa yàlla alladi mooy bur bi nga xam ne ansha sos na jannaatin ay tool maarushatin yoo xam ne yu ñu yëkkati la mooy toolu raisin dañ koy tàntal mu am arsh ca kaw mu di ca law di ca meññ looluy maarushaat wa xayru maarushaat ak yoo xam ne duwul ñu yëkkati wa nax la
ak tàndarma wa zaraa ak mbay ma muxtalifan aji wuute la uklahu meññetam ma wa zaytuna ak olive wa rumaana ak grenade mutashabihan lépp dafa niroo ci bu ñoree saf suukar wa xayra mutashabihin waaye nekkul aji niroo ci meññetam doom bi ni muy mel kuloo lekk leen rek min samari yi ci meññetam ma isa asmara bu meññee waatu waaye na ngeen joxe nag xaqahu asakaam yow ma xasaadihi bés ba ngeen koy góob na ngeen ca génne asaka wala tusrifu te bu leen yàq innahu yàlla laa yuxibu du fay al musrifina wa yàq ya wa min al anaami juróog kër gi it yàlla moo leen ci defal xamoolatan lu ñuy war aka sëf wa farshan ak boo xam ne li ngeen tee jëlee da ngeen koy lal di ko lal di ci tëdd muy der ba kuloo lekk leen mimma razaqakum ci la wërsëgal na leen ko laaw yàlla wala tatabiu bu leen topp xutuwaati cheytaan jéeguy cheytaane ak i rëddëm innahu cheytaane lakum ñeel leen aduwun noonu la mu binun bu daa ji bir samaniyata aswaajin juróom-ñetti xeet min addaani ci xar isnayni ñaar wa min almaisi ci bëy isnayni ñaar xul waxal ne addakarayni moo ndax ñaar ña ca bëy wa ak xar ma xarama lu ngeen wax ne moom la yàlla xaraamal ci yéen amil untayayni wala ñaar ñu jigéen ña ca bëy ma xar wa aw mashtamalat wala béréb ba lamboona alayhi ci moom arxaamul untayayni roxam ak ñaar yu jigéen ña ndax fa fa xaraama lekk nabiyu nii na ngeen ma solo bi ilmin waaye na ànd xam-xam ca loolo in kuntum ndem nekk ngeen saadiqin di way dëggu ana ban diine wala ban téere moo leen wax loolu wa min al ibili ci gélëm itnini ñaar góor ak jigéen wa min al baqari ci nag itnini ñaar góor ak jigéen xul waxal nag addakarayni ndax ñaar ñu góor ñi xarama wala xaraamal na ko yàlla amel untayayni wala ñaar ñu jigéen ñi amashtamalat wala béréb ba lamboona ali ci moom arxaamul untayayni roxam ak ñaar ñu jigéen ña ndax fa fa xaraam am kuntum wala boog nekkoon ngeen shuhada di way fekkee is wasaakum ba dénk leen laaw yàlla bi asa ci wax ji mu mel ni dañ ko tontu ne ñun koy fekke wuñ ko mu ne kon nag tooñ ngeen ndax fen ngeen fa man adlamu kan moo gën a mën a tooñ mi man iftara kuy duudal na alallahi waral yàlla kadiban ay nar li yuddilla ngir mu réeral naasa nit ña bi gayri ilmin ci lu dul benn xam-xam inna laa yàlla laa yaa di du jubal alqawma nit ña addaalimina ñi di way tooñ ñooñu yàlla du leen jubal mukk kul waxal ne li am daal ci tawraat ak linjiil te muy ay mbir yoo xam ne xaraam naa lekk bokkul ak yi ngeen ma wax ci loolu borom bi tabaraka wa taala mu ngi nettali ak ñun yi dagana lekk wax na léegi ay zeytoona ki ay rumaan ak yi demee ni ki noonu léegi nag ma ngi jëm ak ñun ci ay mbir yoo xam ne manees na ko lekk ak yi ñu mënu sa lekk te loolu teqale woon na ko ci suratu maida fii da ko doon ba mbëstën kon man de fekkuma ci tawraat ak linjiil lenn lu xaraam ci kuy lekk lu mooy dafa nekk li ñu jàngoon ci suratul maida kon nag yi ngeen xaraamal ne mooy seen diine jegewul fenn lu mooy jax-jaxal ak seytaane wala boog mu nekk pexe waaye suratu maida ci bopp ba aaya ba ca njëkk wala ba ca aaya ñetteel ba ci dammoog laamul xinziir rek yooyu mu ne leeroon na foofu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam am na ay mbir yoo xam ne ba mu ñëwee ba Madina la ko yàlla wax ne ko loola na nga ko aaye bu ñu ko lekk loolu mu aaye nag la fuqaaw yi tuddee ne dañ ko sib mooy lekk lépp loo xam ne dafa am sell par bépp rabu àll bu am sell muy ñoom golo yeeg gaynde yeeg bukki yeeg till yi loolu yonent bi mu gàddaayee ba ñëw Medina la ko yàlla wax ne aaye loolu buñ ko lekk
comme nag moo ko aaye nekkul ci biir yaxu alquran fuqaaw yi ne loolu moo di ak cibeel yonent bi ne kon xaraamal naa aklu kulli zi naabin min assibaa wa kullu zi mixlabin min at-tayri bépp njinnaaw bépp picc boo xam ne dafa am ay gëddu gëddu mooy gémmiñ gu gudd gu lonkalu ak tànk yu am ay we mu di ko fàddee moo picc sib nañ ko lekk moo bépp rabu àll boo xam ne dafa am sell bu fekkoon ne ci juru kër gi la yi ci am sell yooye dafa xaraama lekk mu ne léegi nag medd xaraam naa lekk te mooy lu dee ci boppam te kenn rendiwu wala rendi nañ ko ay rendiwuñ ko ci ni sharia waxoon loola medd la medd nag yóbbaale na lu wàkku ci buum ba dee yóbbaale na luñ ne farit mu dee yóbbaale na li bartandiku daanu dee yóbbaale na li ñu lukk be jën mu dee loola medd la ak bu ñu rendee deret jay génn di sotteeku kenn du ko lekk bokkul ak yàpp wu lakk ba ñorul wala dafa am deret aïchatu nee na kunna naakulu laxma wa dammu alayha xutuut daanañ lekk ak yenent bi yàpp fekk du ñor lool deret jaa ngi ci biir yàpp wi kon loola bokkut damul masfuux la ne kenn du ko lekk yenent bi nee na yàlla daganal na ci yéen ñaari deret ak ñaari medd ñu ne ko luy ñaari deret ya mu ne alkabidu wa taxaal moo di res ak gaddaam ndax ibaaraan deret rek ñaari medd yi nag mooy yan mu ne asamaku wal jaraat medd moo xam ne soccet la wala njéeréer la wala boog muy jën luy dund ci ndox moom mooy jën ama li ñuy tuddee barma yi loo xam ne mën na ndox waaye mën na jéeri loola boo ko jàppee nar ko lekk da nga koy rendi loola mooy jasit ak mbonaat ak humag yu demee ni ki noonu ak yewab xeeti jaan yooyu nga xam ne mën nañ ndox mi waaye mën nañu jéeri ji jaan mën nañ ko lekk bu fekkee wóolu nañ dangar ja mën nañ ko dindi ba wattandiku ko dara du ca nekk li nekk ci ndox mi yi lépp la ñuy lekk donte dafa niroog mbaam xuux wala mu niroog ab xajit te dëkk ci ndox mi loola dañ koy lekk amma borom sell ci kër ni ci xaj ci kër gi sobe la kenn du ko lekk donte nga xam ne dafa laal sa ndab sax bu ci xabee doo mën a jëfandikoo ndab li lu mooy nga raxas ko juróom-ñaari yoon am yoon woo xam ne suufa cay nekk loola lu tax nit ñaa ngi cay sonn lool di ko gëstu daan lu waral loolu ba am na ay docteur yi wax naan xaj dafa am ay microbe yu ànd ak moom yoo xam ne bu xabee ci ndab boo jëlee microscope da nga mën a gis microbe yi mu ca bàyyi waaye loolu yitteelul lislaam li ko yitteel du loola li ko yitteel mooy nii la ko yonent bi waxee rek su xabee ci ndab nañ ko raxas juróom-ñaari yoon ihdaawu na bi turaab ndax am na lu ci nekk ci wàllu santé amu ci suñu yoon nekku ci mën naa am mën naa ñàkk am ndax boo koy bëgg layee noonu kon buñ ko yóbboo ci laboratoire gisuñ ca loola dañu naan kon lii dagan na te dagan gi mënatul am ndax ki yàlla yónneen wax na ko ba pare kon yooyu yitteeluñu ca c'est pas nécessaire problème buñ ne daganut ngay laaj pourquoi ki la bind wala ki yónni woon ci yow moo ne xaraam na sa yoon nekkatu ci lu tax danaay faral di wax ni bokkul ci teggiin cib julit mbir mu xaraam mu ne nga bëgg a xam lu tax ndax kon mel na ni boo ko xamul rek pour yow dootoo am benn conviction
pour bàyyi ko te loolu nag nekkut ci bokkut ci gëm yàlla maanaam mu ngi mel ni ku way jërëm ne jox ma satala sii doo toog naan ko papa lu tax ak loo koy doyee sa yoon nekku ca kilifa gi nee na lii nañ ko def ñu def ko lii nañ ko bàyyi ñu bàyyi ko te mooy yàlla donte xamoo lu tax kon xaj kenn du ko lekk moom dafa xaraam amma yeneen yente yi nag mën nañ ko lekk war-waraan yéeg sax yéeg yépp boo ko bëgg